mu bokk ci li nga xamante ne ay jaamu yàlla la yoo xam ne ñu bari duñ bàyyi xel ne jaamu yàlla la yoo xamante ne jaam bi jaamu yàlla googu da ko war suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi aju it sa digganteeg mbindeef yi ndax ñu baree bari dañuy jàpp ne bu ñuy jaamu yàlla wattu julli juróom di joxe azaka di woor weeru koor di defar seen digganteeg seen borom seen yoon ci seen digganteeg jaami yàlla yi mbindeef yi te mbindeef yi dafa am jaamu yàlla yu la yàlla sant sa digganteeg ñoom wax nañ ko ki ci njëkk mooy te gën cee yey mooy sa ñaari wayjur bu loolu wéyee lu mel ne ñaari way dencante dañuy jaamu yàlla chaque jour chaque soirée ku ci nekk day jaamu yàlla ci sa moroom ku ci nekk am na lu la yàlla sant sa diggante ak sa moroom góor gi amel na jigéen ji àq waaye jigéen ji amel na góor gi àq jooju bis bu nekk la soirée bu nekk la daganul kenn ci ñoom ñaar di bafoué li nga xamante ne mooy àqi moroomam ci gën a rëy àq nag mooy borom kër gi ndax borom kër moo yilif soxnaam yow ki nga xamante ne yow yaay jigéen loo mën a am noo mën a mel sa borom kër loo ko ëppale walla loo ko ëpp daraja xamal ne mooy sa kilifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci borom kër loo xam ne waxu ko sax ci diggante nit ak way juram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu doon danaa digal mbindeef di sujjootal mbindeef nee na kon jigéen laay digal mu sujjootal borom këram waaye nag yàlla rek la ñuy sujjootal wasjud li rabbika waqtarib yàlla nee na na ngeen sujjootal yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan mooy borom suuf mooy borom biddiw yi kon comme que yonent nee na bu doon day digal mbindeef mu sujjootal mbindeef jigéen lay digal mu sujjootal borom këram kon àqi borom kër ci soxnaam rëy na kon loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu fekkente ne yàlla daf laa jox teraanga jooju tekkiwul ne da ngay suufeel sa borom wax ko ne ko lu ma am ak lu ma mën lépp teewul yow yaay sama kilifa nga wàccee sa bopp ci kanamam fexe ba sàmm ay àqam sàmm say intérêt yow ci sa jëmmi bopp bu mu tax mukk nga xañ ko ay àqam même bu dee da ngay liggéey ndax liggéey dagan na ngir maanaam nit ki am teraanga fii ci àdduna moo xam góor la moo xam jigéen nga bu dee jigéen nga yàlla nattoo la ngay liggéey sa borom kër saa yoo ñibbisee ci kër gi fexeel ba loo am coono fexeel ba dat bànneexam fexeel ba bu mu yëngu tumuranke ngir liggéey bi ngay liggéey na nga fexe ba équilibrer say mbir équilibrer sa temps ba nga xamante ne moom da nga ko mën a jox ak xam ji nga xam ne moom la soxla ci jox ko mu lekk lu neex ci jox ko mu naan lu neex ci toppatoo ko bégal ko waaye rawatina nga bañ koo xañ sa bopp su fekkente ne soxla na la ndax loolu dafa nekk lu dangereux loo xam ne jigéen joo xamante ne daf koy def yonent nee na malaaka yi dañ koy fanaane rëpp kon nanu bàyyi xel sunu àq yi dox ci digganteeg sunuy borom kër ñun ñi nga xamante ne ay jigéen lañ bu dee yow góor nga même bu dee yow it da ngay liggéey boo wàccee fekk sa soxna sa biir kër fexeel ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ak soxnaam ay soxnaam nga doxale noonu ak say soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu daan dem jàkka ja lu mu daan def mooy day saafoonteeg soxnaam ay saafoonteeg soxnaam day biir soxnaam doog a dem fóon boo xamante ne day firi bëggee fóon boo xamante ne dafay firi cofeel fóon boo xamante ne dafay firi tàggatoo ak ki nga xamante ne mooy sa soxna nga bàyyil ko xol bu bég ba mu yàkkamti nga dellu si waat ci kër gi waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan dellu si waat këram ngir ne bu ñëwee day saafonteeg waa këram mooy day fexe ba préparer boppam avant muy dugg ci waa këram
ndax xam na niñ koy gàttandoo ak nim leen di gàttandoo. mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan dugg këram li muy njëkk a def mooy day jël socco lu tax ndax waa këram gi muy fekk si bañ a sentir ci moom xeet gu naqari. kon bokk na ci àq yi nga xamante ne moom lañ ameel soxna yi mooy ñu fexe ba di dab seen bànneex ci côté yépp, ci côté hygiène, ci côté xet gu neex, ci côté bégal leen, ci côté saafonte ak ñoom wax leen wax joo xamante ne ju nooy lay doon. danañ ñëw léegi ci bu ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu justice ci diggante nit ak soxnaam wala diggante nit ak ay soxnaam. yokku ca li nga xamante ne mooy jokku sa mbokk, yokku ca li nga xamante ne mooy rafetal jëme ci say dëkkandoo. loolu bis bu nekk la ak soirée bu nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dafa ñëw di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne sax dëkkandoo moom bu faatoo morom ji da ko war a doon. moo tax am na benn waay boo xam ne da daan lor benn dëkkandoom bu mu dëkkal. waa ji bi mu demee ba sonn ci ni ko waa ji di lore mu ñëw ci yonent bi boole koog moom ne ko diw daf may lor, ñoo dëkk waaye daf may lor. bul lor sa dëkkandoo ci yëkkati musique boo xamante ne rawatina heure boo xam ne nit ñi dañuy nelaw. musique dafa xaraam, waaye boo ko yëkkatee nga xam ne yow yemaleetoo ko ci say nopp yow, nga xam ne bàkkaar bi ci yow lay yem, waaye da nga koy yëkkati say dëkkandoo di ko dégg par force, ku bëgg a dégg ku bëggul dégg. wala nga baare yoon wa nga xamante ne moom la say dëkkandoo di jaar, boo xamante ne voie publique la, nga xam ne boo koy occupé sax da ngaa war a dem ci nguur wala ku toogal nguur mu jox la autorisation. waaye léegi nit ñi dañuy baare yoon yi seen yoon ci loolu, seen i dëkkandoo di loru. nga gis ne léeg-léeg bu ñu amoon malade boo xamante ne urgence la war a jëm sax dañuy am jafe-jafe ngir génne ko. waa ji da daan lor ab dëkkandoom ci wax wala ci jëf, mu dem boole koog yonent bi ne ko diw daf may lor. yonent bi ne ko demal nga génnee say bagage ci mbedd bi, ku la romb bu ne laa lu xew rek ne ko diw mii moo may lor. waa ji génnee bagage yi ci mbedd mi, ku ko romb rek ne ko lu xew, lu tax nga génnee sa bagage ci mbedd mi, mu ne diw mii daf may lor sama dëkkandoo bi. saxaaba yi bu waa ji waxee loolu rek ñuy rëbb waajooju di ko móolu naan yal na ko yàlla dàq ci yërmandeem. laanahu llah, baatu laan nga xam ne yal na ko yàlla dàq ci yërmandeem. saxaaba yi ku waa ji wax ne diw daf may lor rek nga daal di ñaan yàlla waajaa ngi dégg nekk ci biir këram. loolu dérangé waa ji diis ci moom, mu génn ndànk moom waajañ doon boole dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal diw sàngam ne ko na dugal bagage biir këram ndax nit ñaa ngi may móolu rek di ma rëbb. yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la tontu waa ji, dani ko waa asamaan ñoo la njëkk a rëbb laata waa suuf di la rëbb. mbokk yi nañ bàyyi xel suñuy dëkkandoo ci bañ leen a lor ci wax wala ci jëf. lii bis bu nekk la war a doon ak soirée bu nekk. moo tax yii te jaami yàlla yi ñu baree bari duñ bàyyi xel ne rafetal jëme ci sa dëkkandoo da nga koy jaamoo yàlla. même sa dëkkandoo bu dee da lay lor yow rafetalal jëme ci moom, ndaxte da ngay jaamu yàlla ci rafetal gi ngay rafetal jëme ci moom. te lor gim lay lor moom ay àq la yoo xamante ne dafa la koo ameel te da la koy fay bu ëllëgee. kon nanu bàyyi xel loolu. bu nu ñëwee ci jaamu yàlla yi nga xamante ne par semaine la, lu mel ne bu dee farata, jaamu yàlla boo xam ne farata la par semaine mooy jullik àjjuma. farata la nga war koo def semaine bu ne. jaamu yàlla yi nga xamante ne naafila la ñu war koo def par semaine mooy lu mel ne woor bisu altine ak woor bisu alxamis. yonent bi da daan woor bisu altine semaine bu ne, da daan woor bisu alxamis semaine bu ne. ñu laaj ko lu tax ngay woor bisu altine, mu ne mooy bis bi nga xamante ne ci laa juddu te ci la ma yàlla yónni. ñaari cause, ci laa juddu ci la ma yàlla yónni. kon yow mi bëgg a màggal juddu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent alayhi salaatu wassalaam rëddal na la ak jaamu yàlla goo xam ne moom ngay def semaine bu ne ngir màggale ko ab juddoo. waaye jaamu yàlla goo xam ne moom ngay def semaine bu ne ngir ne bis boobu ci la ko yàlla yónni, ci la juddu ci la ko yàlla yónni, mooy woor bisu altine. mbokk yi ndax kon ñun ñi ngi màggal juddub sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci façon boobu? ku ci nekk mën ngaa tontul sa bopp. ñu ne bisub alxamis mu ne bis la boo xam ne yàlla da ciy yëkkati jëfi jaam ñi. li nga def ci semaine bi alxamis la ko yàlla yëkkati mu dem kaw asamaan ca yàlla. mu ne dama bëgg bu yàlla di yëkkati sama jëf mu jëm ca moom ca kaw,
mu fekk ma woor mbokk yi nun ndax bëgg nañ loolu sang bu tedd boobu bëggoon waaw wala déet bu dee bëgg nañ ko ndax ñi ngi ko ciy roy ndax xam nañ ni roy ko mooy tax a taxe tey ak ëllëg kon jaamu yàlla nga goo xam ne naafila la mu nekk semaine bu nekk nga mën koo def bu dee naafila yi nga xamante ne nag da nga koy def bis bu nekk yooyu du jeex du xaaj waaye buñ ko doon jukki tàmbalil boo xëyee suba nañ tàmbali boo xëyee suba ba ngay tëdd ba ma ngay yeewwaat boo xëyee suba tudd yàlla gi nga war a tudd yàlla bi nga xëyee nga wëlbatiku rek am na tudd yàlla gu la sharia jàngal damay bañ a guddal boo nelawee ba yeewu am na tudd yàlla yu la sharia digal alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur mboolem xeeti cant ñel na yàlla mi nga xam ne moonu dekkal ginnaaw bi mu ñu rayee ndax nelaw deegu ndaw la allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha yàlla nee na maay rey bakkan maay faat bakkan buy nelaw waaye maay faat bakkan bi nga xamante ne mooy heure deem daa jot kon faat dana firi nelaw dana firi génn àdduna kon bi ngay nelawee ba yeewu nga sant yàlla mi nga xam ne moo la may nga nelaw may la nga yeewu moo la faat dekkal la waaye faat googu mu la faat dekkal la googu mooy faatu gu ndaw gi war na laa fàttali faatu gu mag ga nga xam ne mi ngi dëgmal day ñëw te bis bu ne mën naa ñëw ak dekki gu mag ga nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama lay doon moo tax mu teg te ne wa ilayhi nushur nit ñi buñ dekkee ca kanamu yàlla lañ jëm de kon kooku bi mu dekkee ci dekki gu ndaw gi ma ngay fàttaliku dekki gu mag ga ak faatu gu mag gi nga xam ne mooy dee kon loolu lu mat a bàyyi xel la ginnaaw gi yonente sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki buy nelaw seytaane da koy létt ñetti létt nee na bu yeewoo tudd yàlla mooy tudd yàlla gi ñu wax léegi benn léttu seytaane bi day firiku nee na bu demee jàpp ba set nee na beneen létt bi daal di firiku nee na bu jullee ñetteelu létt bi ko seytaane léttoon bi muy nelaw daal di firiku ñetti létt yëpp mu fireeku nee na te bu ñaanee yàlla da koy nangu moo tax nee na ku def noonu day yeewu ànd ak activité ay cëram sawar nga xam ne kooku du tàyyee dem jàkka ja ndax firiku na ci létt yi ko seytaane léttoon dott ko ni ko seytaane dotte woon téye ko loolu daj na léegi firiku na du tàyyee dem jàkka ja kon loolu bis bu yàlla sàkk lay doon ndax bis bu ne nga nelaw yeewu waaye boo yeewoo buñ salaatoo jullit ñaari rakka mooy ñaari rakkaay fajar li nga xam ne moo jiitu jullit fajar jullit suba gi ñaari rakkaay fajar yooyu yonent bi nee na moo gën àdduna ak li ci biiram ndax mi ngi koy sàlloo saa su ne boo noppee nga julli suba bu dee góor la demal ca jàkka ja bu dee jigéen la bu la neexee dem jàkka ja waaye nga jullee sa kër moo gën boo jullee suba bu pare tudd yàlla yi ñu waxoon keroog ne da nga koy def ginnaaw jullit suba ginnaaw julli juróom yi te jullit suba ngay baamu ñetti saar yooyu ñetti yoon loolu waxoon nañ ko nga ne ca tasaf ga jàng laayatul kursi qul wallahu ahad falaq naas yi nga baamu saar yooyu ñetti yoon ginnaaw jullit suba boo noppee boo xëyee nga jàng adkaar yi nga xam ne moom ngay jàng boo xëyee muy adkaar yoo xam ne yu bari la yonent bi jàngale te ci yu bari bari la ci gën a fës mooy jàng ayatul kursi benn yoon qul wallahu ahad falaqi naas yi ba mu jeex ñetti saar yooyu bu ne nga baamu ko ba muy ñetti yoon boo noppee nga jàng yeneen tudd yàlla yi nga xam ne moom la yonent bi jàngale muy yu bari bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim ñetti yoon yonent bi nee na boo xëyee wax ko ñetti yoon dara du la lor dara du la lor ba ngoon bu ngoonee nga wax ko dara du la lor ba suba ade ca loola lii bis bu nekk nga koy baamu waaye tudd yàlla yi nga xamante ne yonent bi dafa amub lim mu jàngal la ko ne dee ko def ci bis bi wala dee ko def ci suba gi nga def ko mu bokk yee ca gën a siiw laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon wala lu mu boo tàyyeelee amoo temps nga def ko fukki yoon téeméeri yoon gi man gisuma tudd yàlla goo xam ne yonent bi wax na ci ngëneel lu toll ne li mu wax ci loolu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga def ko téeméeri yoon juróomi ngëneel yu rëy la ci yonent bi boole yépp ci genn tudd yàlla googu nga di ko def lu sa temps xat-xat mën nga ko ndax boo ko doon def tudd yàlla yooyu yëpp boo ko doon def
maanaam du jël ci yow lu ëpp 30 minutes wala lu mu bari 1 heure de temps bu dee da ngaa bëgg a jëli yonanti jàngale yépp nag mën naa ëpp loolu ndax tudd yàlla yi nga xamante ni amulub lim yooyu dañoo bari loolu moom chaque fois saw làmmiñ di tooy ci tudd yàlla comme niñ ko waxee woon subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ñaari baat yooyu comme niñ ko waxee woon yàlla da leen a sopp mu diis lool ci sa balance yi ëllëg yawmal qiyaama waaye dafa diis lool ci balance yi yàlla sopp leen lool mu woyof lool ci làmmiñ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim amul lim boo leen boole saa yoo xamante ne yaa ngi ci activité boo xam ne doo mën di wàññi nga ne ca albaqiyatu salihat moom it amul lim ci ginnaaw waxtu julli juróom rek la amee lim ak bu fekkente ne nit kaa ngi tëdd dana ñëw ci buy tëdd subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar bu la neex jiital bu la neex mujje laa yadurruka bi ayyihinna badata yonente nee na boo ci commencé mujje beneen ba baax na l'essentiel ñeenti baat yooyu boole ko muy albaqiyatu salihat moom it bu dee mënoo wàññi amoo jot pour wàññi wala sa xel teewul pour wàññi nga sa làmmiñ na ca rek lim boo ci wax baax na yàlla di la bindal ay tuyaaba yu dul jeex sa xol di dal nga ànd ndax nit ñi rawante julli juróom yi ñëpp a koy julli di loolu force la ñëpp a koy julli nit ñi fan la ñuy rawantee mooy comme ci naafile yi naka noonu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo xëyee fukki yoon bu ngoonee fukki yoon lu dul boo xëyee ak bu ngoonee lim boo ci def lu mu bari baax na waaye sopp nañ mu gën a bari nag guddik ajjuma ak bisu ajjuma nga gën koo bari yonent nee na yàlla borom bi tabaraka wa taala ku julli ci man benn yoon yàlla sunu borom day julli ci yow fukki yoon allahu akbar nga xam ne fi nga naan allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad ba mu jeex wa sallim tasliman kathira wala noo ko mën a waxee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noo ko mën a waxee boo ko ñaanalee yonent benn yoon loolu nga ko ñaanal la yàlla yu wëlbati mu jëm ci yow waxal la ko fukki yoon yàlla sunu borom mu mag mi lay wax de kon loolu maanaam jaamu yàlla la gu yéeme gu rëy ku am ngëneel lu mag kon loolu bis bu nekk lay doon bu yoor jotee waaye demal julli ñaari rakka ci li gën a ndaw mooy ñaari rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na salaatul awwabina xiina tarmudul fisaal nee na ñiy dellu ci seen borom lu bari nee na su yoor jotee dañuy julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam li gën a néew ci lim daan julli yoor mooy ñaari rakka li gën a bari juróom-ñetti rakka kon bu la sa jot mayee nga julli juróom-ñetti rakka wala juróom-benn wala ñeent bu la ko sa jot mayul nga yem ci ñaar yi nga fexe ba sàlloo ko bés bu ne nga def ko bañ koo bàyyi da ngay bokk ci al awwabin mooy ñiy dellu ci seen borom lu bari bu tisbaar jotee bala ngaa julli tisbaar rawatina boo nekkul ci tukki nga julli ñaari rakka sëlmal julliwaat ñaari rakka sëlmal muy ñeent boo noppee nga julli tisbaar boo jullee tisbaar ba noppi nga julli ñaari rakkaay fajar ya moo jiitu woon julli suba ga 4 rakka avant tisbaar 2 rakka après tisbaar 2 rakka après timis 2 rakka après gée loolu 12 rakka la yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jullil yàlla 12 rakka yooyu ci bis bi ci journée bi nee na yàlla dalay tabaxal kër ca aljanna allahu akbar mbokk yi lii bu doon président de la république dafa ni képp ku julli 12 rakka yi danaa la may kër ndakaaru ndax kenn ci ñun dana ko rate te kërug ndakaaru gim lay may bis day ñëw nga génn kër ga wala bis day ñëw ñu génnee la kër ga te kër ga la yàlla di tabaxal ca aljanna moom boo fa duggee dootoo génn mukk kon nun ndax li ñu yàlla dig lan gën a gëm moom lañ gën a bëgg wala li ñu sunu morom bindeef di dig te li ñu yàlla di dig dafa sax te lu ñu sunu morom bi bindeef di dig fii ci àdduna du sax bis day ñëw nga ñàkk ko wala nga dem bàyyi ko fi kon loolu nañ ko bàyyi xel bañ ko bàyyi naka noonu takkusaan lu jiitu takkusaan loolu bokkul ak fukki rakka ak ñaar yi ma doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rahimallahu mra'an salla 4 qabla al-asr yonent yàlla bi nee na yal na yàlla yërëm waajoo xam ne day julli ñeenti rakka bala moo julli takkusaan julli ñaar sëlmal julli waat ñaar sëlmal bala ngaa julli takkusaan aka neexoon sax buñ noddee takkusaan nga teel a dem ca jàkka ja julli fa ñeenti rakka yooyu boo noppee diggante fi ñu noddee
ba fi ñuy jullee yonent yàlla bi nee na loo fi ñaan yàlla da koy nangu yàlla du fi delloo ak ñaan mbokk yi ndax ñi ngi profité woo ci diggante boobu di ñaan yàlla nga xam ne bu ñu noddee rek fekk na dem naa ci jàkka ja bu ma jullee ba pare la may julli commencé tàllal samay loxo yàlla di ñaan gannaaw bu ma indee caabi ji ba noppi di ñaan yàlla mu wóor la ne lii yonent moo la wax ne la boo ñaanee yàlla du ko delloo nga nekk ca bu dee jigéen nga yow ca kër ga loolu yàlla xañu la ko yow it boo déggee ñu noddu xamal ne heure nangu ñaan jot na nga woo sa njaboot yépp ne leen dem waaj leen ndax bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy mooy ni ngay tàggatoo di jaamu yàlla nga tàggat ci sa njaboot mais lii ñuy wax nii ñun ñëpp ku ci nekk mën ngaa toog ak sa njaboot leeral ko ko di ko yonent bi kat nee na ku julli fukki rakka ak ñaar ci bis bi yàlla da lay tabaxal kër arjanna mu ne yaay lan la wala bàyyi lan la nga ne ko 2 rakka bala ñuy julli suba ñeenti rakka bala ñoo julli tisbaar 2 buñ jullee tisbaar ba noppi 2 après timis 2 après gee nga am kër ci aljanna yaa ngi xiirtal sa njaboot ci lu baax waaye yaa ngi leen di jàngal seen diine ñu xam li ñuy def fan lañ ko teg bu ko defee ñooñu bu ñu màggee ci loolu bu ëllëgee dara du leen mën a këf ndax fekk na seen xol lagg ci topp yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi nañ bàyyi xel loolu moo tax yonent bi ne woon xale bu amee juróom-ñaari at dee ko digal mu julli yow wee juróom bu amee fukki at bu julliwul na nga ko dóor ndax ñetti at yi war na cee làggi ci julli te comme que yaa ngi ko ci commencé dóor danaa lii sama way jur wi ni ma bëggee te bu ma julliwul mu may dóor kon julli mii daa mel ne farata la de kon kooku teel nga ko bu demee ba majeur dootoo ko digal mu julli soo moytuwul sax moom moo la koy fàttali kon lii lañu sunu diine sant quotidiennement bis mu nekk ñu di ko def kon bu ko defee